asalaamaaleykum mbokk internet yi dal leen ak jàmm tey nag professeur day ñëw ak yéen ci njëriñu banaana bëri nay njëriñ lool muy doom bi wala sax xob yi jarul may guddal ndax professeur dina ñëw ak yéen léegi yan njëriñ ñoo nekk ci banaana ndax bëri nay njëriñ lool professeur nag ñu fàttali rek adresse am mu nga ca diwaanu Kër Massar ca station ba wala ca Ecobank ba numéro téléphone am mooy 77 536 83 85 professeur salaamaaleykum nga ñëw ak ñun ci yenn njëriñ ñoo nekk ci banaana professeur ñu ngi lay nuyu. waa sëñ Pape mi ngi lay wax ni banaana moom garab gi ci la ñuy ñëw bëri na ay njëriñ loolu boo xamante ni ci wàllu dépression xob yi baax na ci. bu ñu amee dépression bu ñu amee xobu banaana di ko utiliser baax na ci. ñi nga xamante ni dañuy amee stress. aussi bu ñu am xobu banaana baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee diabète aussi xobu banaana baax na ci. anémie bi ñu doon wax sànq. muy ñi nga xam ne dañoo am drépano. moom it xob yi baax na ci anémie bi. parce que wax na ni dafa riche en fer. ñi nga xam ne dañu amee biir bi daw muy jaare aussi baax na ci lu bari. ñi nga xam ne dañu amee drépanocytose. waxoon nañ ko sànq. reen bi surtout baax na ci. wala bu fekkee amoo reen bi nga jël xob yi. mais reen yi moo ci ëpp doole. wala bu fekkee loolu amul tóor bi mais yooyu day xaw a jafe parfois. ñi nga xam ne dañu amee kyste suñu amee xob bi. infusé ko mooy dañ ciy boole lem boobaa bu ñu koy utiliser. dañ koy boole lem di ko utiliser baax na ci. bu ñu amee xob yi. daf koy infusion. boole ko ak citron mooy limon. moom it baax na ci circulation sanguine maanaam day dawal deret ji. day yombal nu deret ji di dawee. ñi nga xamante ni dañuy am wàllu plaie li ñuy wax góom ñu ko am. ba ci li ñuy wax morsure de serpent ñi jaan matt sax. xobu banaana bi baax na ci ñoom. ba ci ñi nga xam ne dañu amee soj. rhumatisme. wala ñu amee grippe. wala ñu amee sëqat. ñoom it xobu banaana baax na ci ñoom. donc mi ngi bëgg a am njëriñ te defe naa ne ñu bëri xamuñu ci woon yooyu. donc yooyu baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañu am crise de foie sax nga xam seen foie yi day am problème. bu ñu am xobu banaana bi tamit yàlla mën na leen ci di jàppale. su fekkente ni nag reen bi la. reen bi waxoon nañ ni baax na ci drépanocytose. ñu amee drépanocytose. ñi nga xam surtout boo ko boole ko huile d'olive. reen bi boo ko toggee. boole ko huile d'olive baax na ci ñi nga xam ne dañu am problème mu rein. baax na ci aussi ñi nga xam ne dañu am problème mu prostate. waaw loolu ci reen bi la nekk. waaw reen bi ñu am problème prostate baax na ñu am problème mu rein. kon banaana bëri na ay njëriñ Pape ci côté boobu daal. léegi ci comme yi nga wax bu dee ci xob bi nan la ko mën kii. waaw bu dee ci xob bi moom da nga koy infuser. da nga koy infuser di ko naan kaasu ndekkikaay yi. quantité bi à peu près. waaw quantité bi bu dina xaw a naqaree à peu près parce que xob bi dafa ngande. waaw boo nee nga xayma ko ci genn wàllu xob wala. waaw loolu laa boo moo tax ma la day am problème waaw xob bi dafa ngande. maanaam moitié xob baax na ci genn wàll ci litre ndox. waaw mais xam nga xob bi dafa gudd moo tax. waaw donc noonu ko daggate daggate ko. waaw boo léegi nag boo jëlee moitié xob bi mun nga ko daggate daf ko ci litre ndox. waaw xob bu dee benn xob bi dafa gudd quoi. waaw moom dëkk Amérique latine am na ñoo xam ni buñ toggee pare ci lañ koy yàq pour di lekk. ñoom moom mooy seen këyit. mooy seen palaat mooy seen lu ne. kon yaakaar naa loolu leer na kon ñoo ko déggandoo. képp koo xam ne rek utiliser nga ko yal na la si yàlla defal résultat. amiin bu positif. kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw nga xam ni dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy huile essentielle bi. waaw incha allah bu banaan incha allah rabbi. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp di wax comme ni ñu ko waxee rek di baaluwaat àq rek. bu ñu fi waxee erreur rek bu ñu wala njuumte. nga xam ni doomu aadama mel noonu mais jubluwuñ ci loolu. suñ ci waxee loo xam ne tamit nit ki gis na ci boppam. ñoo xam ne tamit waxuñu fi kenn loo xamante ni. lu koy yëkkati xolam la wala dara. mais dañ ko def pour jàngale rek. waaw bu ko defee nag ñuy jéggalu ñëpp rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah.